Waaw, dañ na moom. Lan la do wax ci produit? Waaw. Baax na de. Jambaar nga. Dañ na de.
tel oui ma ñet témer nga nga waxon am nga wécc yor mo wécc ba goor ni lima ciapal la fa daraw daraw jël ñaan ñet témer légui nak ma sol dem wala lolu ñaari jinn la di ey ah deug affaire ti ya yoy kat baxu ci digge ngeen ma ñet témer ma tégal ci témer nga ñaari juñ ma ngi deggul mo da ya dama jinn da lu légui nak ma da solam nini ñu bëggul nak nak ah kon bay ma nga bëkk rek luma bu may laqat ci rek di jëna kër ba jërëjë wa waye ma dafa kër dal bobu legi sumako ah moy bëgg jaaxal ma ah waye de seen bir mom comme mom ci wedd bi rek lay dox amo numéro téléphone am amo fo jëm ci kër xarama tok xaar ka xena mu jaar fi ay bëru di wuru sax mu na ma sax téggi dem yoon dama def dara wuru jël xaar ni ka jëb jox ta xana nak bu ñak mu ko ñaké rek japp ci yalla wa luy xey xa dama dëgg ay xey ki xata gëna xey dali mom xet ci jinne mom xet lu mu doon li xamaw na di wa bo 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 oh xeyna oh oh salamaleku an sama tubab bi ndol wa ñaña da yexil ñaa na ngeen def ay jaam na la yoraw ci lo ne yoy ni rek sama dal yi ba faré na rek dal ya daw tere na ma ñaari fannu nelaw fannu na ci lool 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 yépp ma ngoy xaar yow ha waaw wo lool da dak fu ne ni xamna won na show ñaari wër degulon ñaari fannu guddu yo xam dama wéré cieké nelaw ma ben yoon pour rek defar lu baax fimné ni xama derbi dafa xaw jafé ndax mo mudi dem dakar di sama wajja basirou djem la mudi dem set ba ma ko gisé mom ci bawon daf ni ma ay ki derbi deru ki mo fi dess deru foko cher te dafa xaw jafé man ko jox maka ndax yow mi dara nga ma lolou ndax 100% der la sof ta lo man ba ma kay defar dem ci amone lu ci yakku mudi gi ma dem djourbel fofu la mudi dem xoli boy nak fofu yow la wul ma la wax li man luma nek gën nexé ma sa liggéey qualité kassa la mudje man qualité rek lay liggéey ndax qualité moy différence bi yi djib yo xam nga ma yow yow mom famu sa client mom yi il faut bo lak ngay xam yaay dem foko sol fune da la la kenn moko def deug la xol dal di mudje wala ñoo li moy lan lan dal yi yi mu dafi moy lan li baxu defal ma ay babu ci jigen dafa ma yu goor li yow parte be tax bo degluma fi parte be tax dalu goor jigen babu ci goor jigen amatu dal do ko dañ ko solo sol bu mu trim dal yi magali bon dama koy doy dal yi yow yi mo xew dakar bi on do li mo yan xam la lay xamal gannaaw lu dama bëggoon defaro ko service sama 15000 francs 15000 sama 15000 francs jox mako dal nañu jaay da ba kay dekon yow sama client ga bu def li bu def li 15000 francs ci bobu mom la jindé matière bi légui la nga bëgg ma perte ki ma ko don test ni koy gisé ni désert la gëna ñëmé ka teuri yaba ma ta ay naan bu def lool yow it nan gis na ce sama suba première heure ta cantine lay xey wala bu ko deful lé ñu pa may dégg bala ko lay ma dégg lu leer la la def lool oui ma bu def lool way bay bu suba dal def ra yeen naan oui ma yow tamit nga waji finance bu yagg bu suba dina ñoo nga dama sama 15 francs point bar bu suba naal defal leen dal la bañ ma da xam nga fi tek
mais on a pas gagné na. Ah il est là, il est là, il est là, il est là. Non, Pérec, Je suis venu à la maison.